koy dugal baax te di leen jégalu di sant mbokk taalibe yëpp suñu jëwriñ Cuun sama jëwriñ jooju nekk ITM ak mboolem mbokk taalibe yi seen intervention rafet na ànd na ak dal boobu ba tey dañ maa ngi wax sax tey da ciy laaj am na ñoom ne xamuñu ko envie duñu jaay nañ ko wax moom lañ teg ci bopp fédération bi bu defee loolu ci baax mbokk taalibe bi xamee ko noonu ñu ngi leen di sant kenn ku ci nekk ci turam ak santam ci déplacement yi ak engagement yi leen ndokkeel ci li nga xamante ci lañ génn muy composition yi di ñaan suñu borom taala tamit defal leen ci ndam yéen ñëpp tamit képp koo xamante ni tamit yaa ngi ci woon bu li nga xamante ni mooy résultat yi génnee bu ci am benn loolu ci découragé wu ndax njàng moo demee noonu te ñun ay murid lañ waruñoo découragé buñ defee mu jàppandiwul nañ sant yàlla buñ defee mu jàppandi ñu sant yàlla ñun ay murid lañ mais ñun duñ bokk ci ñi nga xamante ni dañuy dox ci bu neexee ñu sant bu naqaree ñu weddi sant dafa am solo lépp lu yàlla dogal ñun dañ ko war di gërëm rawatina ñu nekk ay murid di yëngu ci wàllu daara te bu mbir amee ñuy saalit déedéet loolu gënu waaw ñu jégalu baax a baax ñu ngi santaan mbokk taalibe bi yëpp ci déplacement bi rawatina tamit élèves yi nga xamante ni dañ leen a invité woon ñoom ñu dagg seen yitte yëpp ñu wuy si leen xamal ni fédération moom ubbil nañ ko mbokk taalibe bi yëpp képp koo xamante ni yi dégg nga liggéey bi jël nga ci xaar ñu naan la bismillah soo ñëwee xoolal fi la su jiw ak poste bi nga bëgg a liggéey ñu féetale la fa nga ànd ak ka nga xamante ni moo ko jiite leen dox te réew yi kenn ku ne tamit yi fa gën a jàppaat ne liggéey bi Sëriñ Tuubaa ndax lii du neen kenn ku ne xam na ko ndax kenn ku ci nekk xam ne bi mu fiy toog di toog ak waxtu bi nii am na lu fi yokkee ndax li fi wax mooy lan Sëriñ Tuubaa nee na yàlla nee na Cheikh Ibrahima Fall nee na kenn ku ci nekk am na lu dolliku sa jëmm kon nag lii du neen kenn ku nekk na ciy dox ngir lu koy jàppandal ak lu koy defar kenn du jóg di dox lu yàq ci moom moo xam lu jëm ci lii waaye lu jëm ci wàllu lu yàq rek ab julit rawatina murit war ko kon kenn ku ne nag nañ ci gën a góorgóorlu kenn ku ci ne tamit ñu góorgóorlu ci li nga xamante ni mooy liggéey suñu Cheikh naa li fi wax yëpp mooy jàngaleef Cheikh Ibrahima Fall rek wax ji yëpp ñu ci bari dañoo mel ni man dañ ko nangoo jëfe te Cheikh Ibrahima wax na lépp jamono li ci gën a jafe mooy tubaab bu amul xaalis pël bu amuti nag ak taalibe boo xam ne day wuyoo ne taalibe Cheikh Ibrahima Fall te nangu di liggéey yii moom bokk na ci li yàq jamono kon kenn ku ci nekk na ko bàyyiwaat xel kon nag liggéey baa ngi noonu ñun nag ña nga ca ndax engagement bi ñu engagé wu dañ ko du seedal nit sëriñ bi lañ koy seedal ndax sëriñ bi moo ñu tànnal boppam dañuy fas yéene suñu bakkan lañ koy jox day ñaan na saa su nekk mu kàttan duñ ci xool duñ ciy tàgg duñ ci lijjanti kuñ ciy ŋàññi ndax sëriñ bi dañoo doy sëkk saa bu ñu gëstoo ñu ngi yëg ne moom mi ñuy defal ay tawfeex yoo xamante ni duñ ko nattable ci saayir ak ci baatin bu ñu yeewoo ba ni ñuy tëddaat lépp ci sant Sëriñ Tuubaa lay nekk kon nag amatuñ droit tiit ak di ragal nit ndax Sëriñ Tuubaa ji boppam duñ ne ko jàkk di gisaat leneen loolu dañu mel ne ñun dañu wóolu sax sëriñ bi boobaa nañuy doyloo sëriñ bi nañuy yem ci xasidaam yi nañuy yem ci xitmaam bi mais mënoo nekk ci gëm lii nag nga ne dangaa gëm sëñ bi wóolu sëñ bi nekk ci xasida yi di am lenn looy tiit ak looy ragal wala leneen looy yaakaar kooku sa pas-pas war nga koo xoolal li ñuy woote ñun na doon dëgg ci ñun nañuy liggéey sëriñ bi te mu doon dëgg ci suñu biir xol yi buñ ci seet ku ñu ciy tàgg buñ ci xool ku ñu ciy ŋaañ jaam nit ñi Sëriñ Tuubaa teel nañoo leeral ni nit ñi sax dañuy dox sa diggante dox ndax tey jii am na ñoo xamante ni damay xool Lamine mi man waaw góoram ji lay lijjanti dootuma jëfati ngir sëriñ bi wala may déglu sama waa ji naan ma ŋaañ bi demoo fenn sa li ngay def li nga jublu lépp bu ko lijjanti sëriñ bi sa rapport bi dox sa diggante moom connexion ba na fay nekk leneen lu waaye mën a wax bu ko lijjanti ñun foofu lañ nekk kon dox te wëy bu kenn lijjanti kenn ku ci nekk saa boo xasee am connexion doxal te dem bu fa nekk di lijjanti keneen nit ñi moom ku wax ñu def ku jëf ñu wax ku jëful ñu wax yàlla mujjut bis bu seet ngeen dégg ko bis bu seet ngeen dégg ko yooyu tamit mujjut bis bu seet ngeen dégg ko Sëriñ Tuubaa mujjut Cheikh Ibrahima Fall lu mu wax wësin na lañ déggu kër ga foofu loolu la dafa déggu ñu ne ñu wax daal léegi lépp ok loolu mënut a nekk liggéey bi ku ci soxla nooflaay mën ngaa dem tooge ku ci bëgg lu neex mën ngaa dem tooge ku ci bëgg ñu lay tàgg
mën ngaa dem tooge ku ci ragalaw ŋaañ mën ngaa dem tooge ñun foofu lañ ne de amuñu ku ñuy tiit am na ku ñuy ragal suñu groupe benn yoon lay rot jeex na duñ fi nekk di ko économiser Sëriñ Tuubaa lañ ko jox biir bàmmeel ba moom lañ fa yaakaar borom xasida yi moom la jàng sànq biir bàmmeel ba moom lañ fa yaakaar kon nag buñ lijjanti keneen koo xamante ni kii que ce soit koo xamante ni yaakaaruñ ne ci bàmmeel ba loolu dafa war a leer ci bépp murit buy dox murit dem fulla am fayda jàppale Sëriñ Tuubaa moo jàppale say mbir looy tiit ak di ragal di fër-fëri fii ñaata nit ñoo fi def examen def leneen ak leneen te loolu ñu def mu ñu ko jariñoo nit ñoo xamante ni jàng nañ ba am seen doctorat seen licence mu di faatu nit ñoo xamante ni tekkuñ dara yilif ay nit ñoo xamante ni ay doctorat lañ loolu bisu seen ñu gis ko mais dañu tiit di farfar suñ dund gi jàppale ku nekk saa boo xëyee sa teg gépp ci li la ne kon loolu du yoon nañ ànd ak dal ñun mënuñoo ànd ak sëñ bi ne sëñ bi lañ àndal wóolu ko ba pare di teqel loolu mënta nekk lii nag maa ngi koy tàmbale sama bopp di ko jëmale ci bépp mbokku taalibe dañ bàyyi li ñuy tiit ak di ragal sëriñ bi kenn du jébbalu ci moom di tiit di ragal loolu du yoon ci murit du jaalu jébb kon nag ñu ngi tuwal mbokku taalibe yëpp te di leen jéggul kenn ku ci nekk na gën a góorgóorluwaat xam ne liggéey bi foofu la nekk nii daal moom foofu rek la fi ñu ko teg amul su luñ ci tiit amul luñ ci ragal dox te wéy ku ñëw ñu dem ku ñëw ñu dem fare rek góor ak jigéen nag bu kenn xaar kenn man mii sax bu ma ko naree gàllankoor billaahi ngeen ma tëf ci def tege ne ngeen dox wéy li mooy waar bi de loolu nag maa leen koy leeral te bii jéegul ci ton bi nag wax dëgg fa yàlla ndax xam naa ne sëriñ moom day demee day neex ko am bi nii kéemaan la ñu koy tuub bu baax a baax kon suñ Massa moom def xam na bi macha allah